Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman. Ya rabbi laqil lisaani waxlulan minhu uqad waj'alhu zakiran wa sakiran abad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, Cheikh Jëmbu Fall ak mboolem kilifa yi fi toogal lislaam. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, di ñaan suñu borom guddal seen ay fan te wéral seeni cër. Suñu woy dawlu yi tamit suñu borom subhanahu wa taala yokk leen njéggal te dolli leen leer. ñun ñi des ci àdduna it yal na suñu borom tënk nu ci ak jaamu yàlla bañ fekki leen ci barke Seexul Xaddim. Seen mbokk la Xaadim Diouf, dëkk Touba Réfane Ngogom, fas yéene ànd ak yéen ci njàngale miraas, waaye di ko jàngale ci làmmiñu wolof, muy làng bi nga xam ne li ëpp ci réew mi moom lañu dégg. xam-xam bi nag di xam-xam boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci soññe lu bari. xadis bi ci la bokk. an abi hurayrata radiyallahu anhu an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaal ta'allamul faraidi fa innaha min diinikum wa innaha nisful ilmi wa innahu awalu ilmin yunsa'u min ummati. Abu Hurayrata nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xam lu leen xam-xamu farata bi di miraas, ndax ci seen diine ji la bokk, te itam mooy genn wàllu xam-xam, te itam mooy xam-xam bu ñuy jëkk rekkee ci sama xeet wi ba kenn dootu ko mën. rawaahu alxaakim wa xayruhu. naka noonu xadis bi it ci la bokk. min xadisi ibnu mas'ud inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xaala ta'lamu al-fara'ida wa 'allamuha an-nas fa inni imru'un makhbudun wa inna hadha al-'ilma sayukhbadu wa tasharu al-fitan hatta yakhtalifu ar-rajulani fi al-farida fala yajidani man yufsilu baynahuma. Ibnu Mas'ud nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xam lu leen xam-xam miraas te xamal ko nit ñi, ndax man ko fiy jóge laa te xam-xamu miraas dana fi mësa tumuranke ba fitna feeñ ci wàllu miraas, bañaar wuute ci masalaam miraas te duñu gis ku leen atte. kon ni nga xam ne ni la ñuy miraase ci la ñuy fas yéene dugg incha allah. nit ginnaaw bu génnee àdduna bala ñoo doon alal ja, la ñu war a jëkk a def moo di ñu génne àq ja aju ca alal ja. la ñu koy génnee lu ñu jëkk a tudd, bu boobaa moom la ñuy jëkk a génne teg ca la ca tegu. su fekkee ne am na lu mu tayle woon, moom la ñuy jëkk a jot andi ko teg ca asaka ndéem waroon naa génne asaka. teg ca la ñu koy waajale niki càngaay la ak fay la koy yóbbu ba fañ koy rob ak ñi koy sang kem lay aada ca foofa. teg ca fay ay borom. su li ñu lim lépp matee, ñu seet la des ca alal ja séddale ko ñetti xaaj, jël benn xaaj ba. lépp lu mu noonu su ma fi jógee nañu ma ko defal, ñu def ko ca. su fekkee ne jeex na ca ne nañu ma joxal diw nangam wala nañu ma saraxeel nangam, yooyu mu waxoon ne nañu ko defal ginnaawam, su ca xejul ca benn xaaj boobu fu mu yem ñu yemale ko fa, waaye ñaari xaaj yi ca des kenn du ko laal, ndax donno ya moom la ñu war a donn. moom su fekkee ne nag laaj nañu ñu ne waxul woon dara, bu boobaa ñu fàbb xaaj booba ñu génne woon booleeg ñaari xaaj ya donno ya doon lépp. su fekkee ne la mu waxoon génne nañu ko, xaaj booba des, ñu fab la des booleeg ñaari xaaj ya dono ya donn ko. gannaaw jot nañu tayle ga, génne asaka ja, waajal néew ba, fay bor ya, kon la mu dénkaane woon ne nañu ko defal gannaawam, kon nag la des ca alal ja moom la ñuy